képp koo bëgg nga bëgg mu bëgg la lool comme di nga xam ne yow na nga ko bëggee jàmm salaam xéewal ak tawféex am seen diggante maa ngi lay déggal nga def secret bi waaye nag da nga ko def nag si farata bépp secret bu ma leen fi jox bëggu lu defar diggante bëggu lu neexal diggante rek moo tax waaye bëgguma loo xam ne day yàq ndax man ma leen koy jox bëgg naa si am tuyaaba yi ma may déglu bu dee da ngaa nekk situation yooyu da nga am koo xam ne da nga ko bëgg sëy ak moom bëgg koo takk wala nga bëgg sëy ak moom si farata wala nga nekk si relation boo xam ne dafa naqadi nit ki war na la ginnaaw nga bëgg mu dellu si nga nekk si sëy bi naqadi lool moo xam ko góor ki wala ko jigéen ki defal lii incha allah ndax yàgg naa ko liggéeyal ay nit te gis naa si ay résultats yu yéeme kon du ma ko téye man kese damay ñëw ko séddoo ko ak yéen tam bu ngeen ko jotee ngeen partage ko ñëpp mën see jot ndax jamono juñ toll nii dañuy faral di jot ay message ay appels yu bari say am ay jafe-jafe diggante yi am ay jafe-jafe da ngay bëgg a takk nit mu xaw a yéex wala ay seytaane la raxasu si kon nag dafa leen ko si farate incha allah te di ngeen gis li mu leen wax ndax man mi leen koy jox xam naa bu baax a baax li ma leen di jox lan la ndax gis naa njëriñ gi mu am incha allah kon yéen tam bu ngeen ko defee yàlla si yàlla def njëriñ bu ngeen si jublu lu baax yàlla si yàlla def njëriñ ñi nga xam ne nag ñu ngi bëgg a def istixaar di seetlu seen mbir si wàllu diggante wala wàllu yoon wala wàllu tukki wala wàllu liggéey wala lu jëm si wàllu biddiw ndax ki ngay séel wala ki ngay bëggante ndax seen biddiw ànd na mu ngi ñu yónnee message si numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah kon secret bi yomb na li ngay njëkk a bind da ngay bind bisimilah rahmaani rahim muy basmala ngay bind 111 fois soo paree nga bind wa amanahum min xawf wa amanahum min xawf bi maa ngi yaatal miim yi ma yaatal nag turu ki nga bëgg rek nga fay bind ak santam ak turam ak sant yaayam boo ko xamee boo ko xamul nga def turam ak santam rek si biir miim yi ba pare nga tëj ko soo paree nag si suuf da nga koy tëjee ak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim soo paree nag da ngay fexe loolu nga def ko bind ko juróom-ñaari téere lay doon benn bi da nga koy takk benn bi saafara lay doon nga di ko raayoo lu tollu juróom-ñaari fan beneen ba da ngay fexe nga suul ko da nga koy suul beneen ba da ngay fexe nga takk ko foo xam ne bu ngelaw lu ñëwee da koy upp beneen ba da ngay fexe nga def ko foo xam ne day sedd beneen ba da ngay fexe bi nga xam ne mooy 6e bi juróom-benn bi da ngay fexe nga seet fu 10 nga sëf ko fa da ngay seet foo xam ne fu 10 la nga sëf ko fu 10 juróom-ñaareel bi nag da ngay fexe nga takk ko maanaam takk bi nag du nekk loo xam ne da nga koy takk sa yaram wala dara mais bu la neexee mu ngi ko def sa poche wala sa sac wala say bagage kon mbir mu am solo la su ma ko liggéeyee 1 ba 7 noonu laa koy defee lu si nekk rek ak fi nga ko war a def waaw si kàttanu yàlla incha allah rabbi si diir bu gàtt da nga gis loolu yéem si diggante boobu bu dee séparation da see amoon da ngeen dellu si jàmm bu fekkee nit ki dafa la wan a ginnaaw dana dellu si bu fekkee ne nit ki da nga am mbëggal si moom te mbëggal bi des sa diggante ak moom mu des laa jublu dana la bëgg dana la faale bu dee nag sëy la boo xam ne dafa xawoon a yëngatu ku góor ki wala ku jigéen ki yenn saa yi mu am nu muy doxalee wala mu wan la ginnaaw dana dellu si te loolu yëpp ay farata la ñu ngi ñaan yàlla képp koo xam ne def na ko rek ba xolam sedd si rek ñun tam yal na yàlla fay ñu si yoolu ndax loolu rek lañ ci wër nit ñi nekkul ne ku nekk nga mën a ñaanal ñii am na ñoo xam ne dañuy ñëw ñu leen di ñaanal am na ñoo xam ne itam amuñ moyen wala amuñ occasion pour mën leen ñaanal waaye yal na yàlla fajal leen seen aajo yëpp képp ku nekk soxla boo mënti am te nekkul luy mooy yàlla wala luy lor nit yal na yàlla fajal la ko kon tey lii laa leen indiloon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu